jërë ngeen jëf mbokki bawalinfo.net ak yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci réseaux sociaux yi moo xam page Facebook bi la moo xam chaîne YouTube bi la mbokki bawalinfo.net fas yéene na indil benn vidéo boo xamante ni Dieynaba Baldé la li tax ñu leen koy indil nag jamono ji Dieynaba Baldé moom ak Mamadou Diop ISEG ñu leen di tudd ci benn scandale boo xamante ni bu doy waar la tax na àdduna bi ak presse bi saa sunu xëyee di leen di jaaba jonke Mamadou Diop njiitul ISEG ñu koy tuumaal ne dafa yegg ci xale bu jigéen bi ba xale bu jigéen bi wan lor Mamadou Diop ISEG jamono ji mu nekk ci loxol yoon vidéo bi ñu leen di indil nag 19 février 2018 la woon jamono jooju nag Dieynaba Baldé maanaam dañ ko éliminé woon ci Sen Petit Gallé moom muy nettali nag ginnaaw émission buñ ko invité woon di yeewu leen mu say nettali ni mu dajee ak Diop ISEG waaye nag wax na tamit digganteem ak Abiba doomu Mamadou Diop ISEG waaye nag Dieynaba Baldé ak Mamadou Diop ISEG seen diggante histoire bu yàgg la ndax ci vidéo bi bu ngeen ko suivre Dieynaba Baldé ma ngi siy nettali ne moom ba muy am 10 ans da doon ànd ak magam bu jigéen bu doon jàngee ISEG nee na magam bu jigéen bi bu mosaa ñëw ISEG sax moom Dieynaba Baldé magam bu jigéen bi Diop ISEG la koy daal di dénk jamono jooju nag moom 10 ans la amoon si la màggee nag dem ba nga xamante ni àdduna di dox ba mu gisantewaat ak Diop ISEG ba mu produire ko loolu nag lépp ma ngi ci vidéo bi nag décembre 2018 la woon ñu invité ko woon moom Dieynaba Baldé ci télévision bii di TFM émission bii di yeewu leen bawalinfo.net di si dellu siwaat la ko waral nag mooy Mamadou Diop ISEG digganteem ak Dieynaba Baldé ba léegi nii njaw di wëy di desu xambi na après bi ma demee Sen Petit Gallé yàlla def ñu teel ma éliminé yàgguma fa. après bi ma ñibbisee ma daje ak sama papa monsieur Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. monsieur Diop ISEG. papa yi Abiba. waaw nit ku baax. waaw. ay tam bàyyi ma waay papa. moo xam ne ni nit gënu ko. kooku gën ko dina jafe fii Sénégal de. leer laa leen wax. man ambulance laa ko tuddee Sowétas. bàyyi Abiba. donc et puis moom ci même xaw ma nan la tudd bu Abiba ah. après mu gis ma mu produire ma. après mu yóbbu ma signé Lawul Gamble Inc. maag Abiba léegi ñoo fa nekk. yéen a bokk label. maag moom bi ñu xamante yàggul parce que dafa ñëwoon Kolda dafa def concert après ñu xamante ñu miinante ñu bëggante maag moom. waaw d'accord. Kolda après ñu xamante noonu ñu garder contact bi daal ma ñëw fii seet si ko moom tam mu seet si ma. léegi maa ngi moom ay xarit lañ ren monsieur Diop xam nga ñu waxtaan. nga tase ak moom mu defaral te moom xamante woon nañ depuis bu may nekk xale. boobu maa ngi am ay 10 ans yooyu noonu. sama mag bu jigéen da doon jàngee école am. léegi daf ma doon yóbbu moom mu bàyyi ma si monsieur Diop mu dem jàngi. après nag. voilà famille bi la daal. kon mbokk yéen a ko gisandoo àdduna ma ngi noonu àdduna dafa gudd tànk Dieynaba Baldé ba muy am 10 ans la ko magam bu jigéen doon dénk Diop ISEG boobu magam bu jigéen bi ma ngi jàngi ISEG àdduna di dox ba Dieynaba Baldé ñëw Sen Petit Gallé commencé way gisante ak Abiba doomu Diop ISEG Kolda ñoom ñaar ñu seetante ba Diop gisante ak Dieynaba Baldé ba produire ko ba li ci xew si jamono ji ba adduna bi yépp di leen ŋawte